assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Sawtul Uqab TV, la voix de Jaxaay. ñi ngi woon ci téere bi di al mu'jizatul qur'aniyya, les miracles du Coran. leçon tey bi ñu war a jàng nag mooy li ñuy wax aliyaatu tatawuril xayaaliyati, aliyaatu tatawuril xayaaliya. bismillahi rahmani rahim. neen aliyaatu tatawuri alxayaaliyatu, le mécanisme de l'évolution imaginale. Darwin moom fi bëgg a sukkandiku léegi mooy affaire mën na évoluer loo xam dañ ko imaginer rek ni kon war na mun a am yu jékki-jékki évoluer am niñ ko imaginer mu amee noonu. tey foofu la bëgg a sukkandiku léegi an noxtatu saaniyatu, deuxième point bi al muhimmatu bi nga xam ne mooy li gën a am solo de allati yumkinu dina jàppandi mu naaxasatu nazariyati Darwin, dana jàppandi discuter théorie Darwin bi min xilaaliha jaar ci point boobu. hiya mooy anal mafhumayni, gis nga les deux concepts allazini ñaar yi nga xam ne wadaatuhuma teg na leen ci taabal ji an nazariyatu théorie Darwin bi li aliyati tatawur pour lan les mécanismes de l'évolution imaginale. laysa lahuma fi lxaqiqati ay qudratin, amul benn capacité pour lan mën a évoluer dara. laysa lahuma fi lxaqiqati ay qudratin ala tadbir, amul benn capacité pour mën a évoluer dara. laqad rakaza Darwin nag mi ngi fixé nazariyatu théorie bi saklin kaamil complètement mi ngi sukkandiku ala aliyatil intiqai tabii par le mécanisme de la sélection naturelle. neen yooyu dañuy jékki-jékki rek am. wa tazharu dina feeñ sax al ahmiyatu, neen am solo gi nga xam ne jox na ko moom allati, am solo gi nga xam ne awlaha jox na ko moom Darwin li hadihi noqta point bi. nee na feeñ na jaliyat dul fis fi inaani kitaabihi ci adresse téeram boobee mu wax ni aslul anwaai fi amaliyati intiqai tabii. nee na l'importance bi nga xam ni moom jox na ko Darwin jox na ko point bi mi ngi feeñ ci téere boobu ñuy wax l'origine de l'espèce dans la opération de la sélection naturelle. moom foofu la bëgg a sukkandiku de. wa min xilaali fardiyati al intiqai tabii, bi mu proposé moom Darwin la sélection naturelle. yaqulu Darwin ci boppam nee na annal kainatil hayyata, mu ne les êtres vivants al aqwa, yi nga xam ne ñoo gën a am doole, wal aksara gën a bari qudratan am kattan ala takayuf pour def li ñuy wax la conformité, maanaam maa zurufi tabiiye, maanaam ñoom ñu jéem a soppaliku ànd ak naturel bi, situation naturelle bi ñu mën a ànd ak moom. nee na yooyu noonu ñoom mën nañoo dund continuer dund. mu ne anil kainatil hayyata, les organismes yi nga xam ni ñu ëpp kattan al aqwa gën a mën a def li ñuy wax la conformité, mooy dund ak nature bi. nee na yooyu nga xam ne wa aksaru qudrat ñu ëpp kattan ala takayuf pour dund ànd ak nature bi maa zurufi tabiiya fil amakini lati, ci place yi nga xam ne ta'isu fiha ca la ñuy dund ñoom ñooñu sawfa tatamakkanu, dana mën a jàppandi ci ñoom minal baqaayi ñu continuer ala maarakati siraa'i, continuer ci bataayu mbëkkante bi pour dund min ajlil hayaati. xoola exemple bi mu joxe fa ala sabilil misaal. nee na par exemple fi innal ghazala gis nga li ñuy wax la gazelle, kéwél alqaadira bi nga xam ne mën na alal jari daw bi saklin asra ci façon bu gën a gaaw moom kéwél boobu.
min bayni qatiin ci biir benn coggal min al xislaan benn coggalu kéwél ya dàq daw coggal goo xam ne mu hëddëdin dañ ko menacé bi hujoomin ci benn attaquement min hayawaanaati muftarisatin ci ay bàyyuma yoo xam ni dégg nga ay animal féroce la dañuy fàddaate nee na kéwél ya ca dàq daw huwa lazi mooy bi nga xam si yeen joo dana mucc nee na wali zalik loolu moo tax fa inna qatia al xislaani coggalu kéwél yi sa fa yetta sakkalu dana formé wu min afraadin ay benn aqwa yu gën a am doole asara yu gën a gaaw nee na kéwél yooyu gën a gaaw dinañu def li ñuy wax la diversification alors nee na mën a soppaliku yeneen race parce que ñoo mën a daw yeneen famille yu mën a daw muy benn race kéwél bu mën a daw te kat ba leen gaynde ga dàqee rek daw yañ dawoon jiitu ci lañ soqi ko nekk kéwél yu mën a daw walakin waaye nag nee na moo gën a xam ne la yumkin du jàpp ne bi ay xaalin min al ahwal ak façon bu manti doon anta tatawara mu développé alxislaan kéwél yooyu wa taxawilu ñu soppi nafsaha seen jëmmu illa fasilatin oxra def ko yeneen famille yeneen race minal kainat al hayya ci lan les êtres vivants kal ahsanati kéwél yooyu dama yàgg ñu soppali ko lan ay fas ala sabilil misal par exemple mënta nekk walizalik loolu moo tax fa inna aliyatal intiqai tabii gis nga li ñuy wax le mécanisme de la sélection naturelle laysa laha amul ay qudratin benn capacité tadwiriyatin pour lan mën a évoluer waxad kaana Darwin ala dirayatin bi hadihi al haqiqati même waa ji Darwin xamoon na réalité bi parce que zakara wax na fi kitaabi ci téeram bi di aslul anwaa'i ba ñuy wax dégg nga l'origine de l'existence wala l'origine de l'espèce nee na anal intiqa tabiiya neen la sélection naturelle la yumkinuhu mënul an yaqoom mu taxaw bi sayin pour def dara xataa yes dafa ba tombe am ba mu tombeeg hudusa taxayuratin mulaa'ima li ñuy wax l'incidence de changement convenable jékki-jékki rek par hasard mu daal jékki-jékki soppeeku bu dëppoo bu jaar yoon luy dund juddoo ci di dégg di dem di lekk ab rab loolu mënul nekk moom ci boppam xam ne loolu waaw lu tax nag kon yooye nag ñu gis leen ñuy circuler ci àdduna bi di dund lu tee mu nangu ni yàllaa leen bindee te mooy bëgg a weddi rek bëgg a gëmloo nit ñi ne yàlla bindul affaire yi dinañu jékki-jékki rek am loolu mënul nekk lenn ne moom mën na jékki-jékki am lu ñuy wax l'éclipse solaire parce que kooku jant bi moom ma nga fa mu ne am ay planète ay satellite yu koy wër suuf si mën nay wër jant bi weer wi di wër suuf si ci benn coin ci àdduna bi ñu nekk ci digg bëccëg mu tombeeg weer wi doon wër suuf si àgg ci benn point boo xam ne fa mu ko doon wëree dafa jékki-jékki dox diggante lumière jant bi ak weer wi mu tàppi woon mu nekk ci bëccëg ñu jékki-jékki nekk ci guddi lu mel noonu te loolu day jékki-jékki deñ mais bu li ñu sant ñun jullit yi ñu def li ñuy wax salaatu boo xam ni pour kusuufu samsi la xam dañuy julli ñaan yàlla loolu deñ même bu julliwul dañ ci mbaaxu yàlla day deñ mais julli lañ ko sant mooy mu jaamu yàlla dem julli ci julli googee ak façon bañ ko santaane mu defe ko noona mu nekk ak jaamu yàlla wala lu mel ni suqutu ala qatin ma comme li ñuy wax jàpp nañu weer yi muy wër ba yàgg mu tombeeg benn coin bu ñuy wax ras ak zanab ci manazil yi mu jékki-jékki lumière bi am ci lu far waaye lii kii di wax ni naan jékki-jékki rek ayu dajaloo ba yàgg rek nature bi soppi leen ngelaw na ëpp leer ñu jékki-jékki am yu ci juddoo nekk yuy dund loolu mënul nekk loolu ne la ñu ko koy layal nag waaye lii kenn xalaatuñ sax kenn gëm ko ku ko gëm de yaa ngi ci erreur de nañ xam ne yàlla moo bind affaire jékki-jékkiwul am mënoo dox ci àll bi ba yàgg rek nga gis benn karaaf bu jékki-jékki rek am wadde ci kaw garab gi daanu ci suuf nga ñëw for dem daal di duy ndox naan loolu mënta nekk
wala nga dem dox ci àll bi ba gis benn saag bu am ay poos jékki-jékki rek juddoo ci ñax mi xam nga loolu mooy yëfi caaxaan. kan moo ñàkk fay di naan day gëm loolu naan day jéem a dëggal daara benn virgule ci Darwin ku ko def na gëm nga yàlla yaa ngi ci erreur de te bu boobaa bu fekkee gëm nga ko weddi nga yàlla de te yàlla moom ko weddi sa affaire la de ku weddi yàlla moom da ngay nekk yëfër te boo nekk yëfër boo dee dugg safara te safara neexul de lu tee rek ñoom ñi ñu ñëw gëm te bàyyi seen caaxaan yi ay scénario yoo xam lépp ay caaxaan la nga bëgg ko gëmloo nit ñi yàlla nañu yàlla saxal ci ngëm saxal ci bépp jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullah